asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci muharram muy weeru tamxarit di weeru njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow sama borom yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot yàlla na nga nangu sama ñaan yow sunu borom rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'aa'i xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekk na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne dees na leen jox kem yoolu ña leen jiitu woon ndax dañuy bañ lu bon. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna al munkar rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h37 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin